mobile di seen plateforme bu bees bi yëngu ci wàllu jaay diwlin ak bépp produit agricole waay jigéenu Sénégal déglu leen ma diwlin mobile am na bépp xeetu diw moo xam huile raffinée d'arachide ñu defaree ko fii ci Sénégal ci anam bu sell am na tamit huile de palme raffinée huile de tournesol huile de soja maanaam daal diwlin bu baax neex sell te njëg li xéewale lool soo ko soxlaa ñëw leen ci suñu plateforme bu bees bii di diwlin mobile kon nag yéen jigéen ñiy togg yéen ñi yor seeni restaurant yéen traiteurs yi yéen këru liggéeyukaay yiy togg soxla diwlin bu baax jënd leen seen diwlin ak diwlin mobile mën ngeen koo fayee seen compte Wave Orange Money Free Money e-money carte bancaire ou virement bancaire te li ci gën a neex nag moo di livraison bi disponible na partout au Sénégal pour plus d'informations contactez-nous au 76 241 96 80 ou au 77 651 93 34 www.diwlinmobile.com email contact@diwlinmobile.com diwlin mobile daal yombal na jëndug diwlin gu baax te wóor jaaraama plateforme diwlin mobile.
diggante Ngor Ndiaye bu Cangaan ak Zarko Junior Passis final poussière ci Diop waaw arbitre jox na victoire ci xam ne mooy Ngor Ndiaye bu Cangaan am na victoire ci kaw Zarko Passis Zarko Junior final poussière à Diobi acca final raw gadu secteur na Galangué Nokia jël na secteur Nokia secteur la ilaha illallah lu xew secteur na Galangué daan na Nokia ndeysaan final bu gaaw waaw secteur na Galangué jël na raw gadu ci kaw Nokia Kungkung Gépard Dakar la jógee Mon Boy Ndour waaw Boy Ndour ak Gépard waaw Boy Ndour Gépard Mon Fatick daan na Gépard Dakar diggante Djidjack Djilass ak Monument bu Ndianda Djidjack Djilass Monument bu Ndianda maa doo jël avertissement répartition arbitre waaw Monument Ndianda am na 3 avertissement disqualifié nañ ko kon Djidjack Djilass moo jàll final poids léger kon final poids léger dañuy am Mon Fatick ak Djidjack Djilass Fatick wala nga ne Boy Ndour Djidjack Djilass dégg ngeen tur ba Djilass la jógee Mon Boy Ndour Fatick waaw mën nañu à domicile la nekk parce que Diobi dëkkam la waaw bi may mujj seetaan seen combat biir Gandiaye la woon quartier Ngoulang wala koñ bi ñoom Ngoulang nga xam ne mooy Djidjack Djilass moo ko fa daanoon waaw ndax tey day yomb Boy Ndour à domicile la nekk Diobi dëkkam la ndeysaan Djidjack Djilass Boy Ndour daan na ko 5 fois ndeysaan Djidjack bu Djilass jël na poids léger yi fi ci Diobi waaw Mbeur tu n'as pas démérité c'est le sport Djidjack Djilass daan na ki nga xam ne mooy Mon Fatick li 40 ans Mbinjool ñëwaat nañu waaw bandi 40 ans Mbinjool ndeysaan ñëwaat nañu bandi 40 ans Mbinjool arbitre bandi Mbinjool ñoom ci suuf waaw Mbinjool daan na bandi 40 Mbinjool daan na bandi 40 waaw Mbinjool daan na bandi 40 doomu Jordan ak Ndiago ngi nii Langbar kado gaskel jame waaw mo moy waje selu nonu waaw yaw ak doomu Jordan bo le ko la mo doomu Jordan waaw doomu Jordan daan na Ndiago
Ndiago Ngindine Ndiago Ngindine moo daan doomu Jordan waaw waaw Ndiago Ngindine moo daan doomu Jordan aca do sible na gerte Gaskel ak Langbar arbitre Batim Gaskel Gaskel Langbar Gaskel Langbar ka do lu xew def ci bi di bi ndeysaan Gaskel waraat na ko waaw Gaskel Jammeh daan na Langbar ak Kado waaw Gaskel Jammeh daan na ko aca arbitre na combat ya diggante Batim ak Aliou Diouf Batim jël na ko Batim jël na Aliou war na ko ndombo abagul Batim daan na ko waaw Batim daan na Aliou ate Seydou Gandiaye ak adversaire am Seydou Ndiago Ngindine Toubacouta lu xew Ndiago Ngindine daan na Toubacouta de la ilaha illallah loolu forum la moom Ndiago Ngindine daan na Toubacouta Saliou Thioune ba tey ñëw ca combat ba Gaskel Jammeh Saliou Thioune victoire de Gaskel Jammeh sur Saliou Thioune Gaskel Batim Gaskel Batim Gaskel Batim ñoo ngay bëre ndeysaan arbitre Gaskel Batim Gaskel am na ngeen mu ndengeñ na ko Gaskel Batim Gaskel Batim songale
Jammeh daan na Batim Fall. Gaskel Jammeh en finale à Thiomby. Aku da léegi ci quart de finale. Daanaka koy bëreel champion moom Ndiago ba ngool ne Mbinjool Mbinjool Ndiago Mbinjool takk na Ndiago Mbinjool Ndiago taxabal waaw lu xew Mbinjool Ndiago ngi ne am na lu xew déglu arbitre déglu lu arbitre di wax déglu arbitre di wax waaw Mbinjool daan na Ndiago Mbinjool Ndiago waaw arbitre jox na victoire Mbinjool Joal Mbinjool Joal daan na Ndiago Ngidine waaw leer na top c'est parti sama gars yi final poids lourd fii ci Thiomby waaw nous sommes le 27 mai 2023 final poids lourd Mamadou Gaskel Jammeh Palmarin contre Mbinjool Joal waaw Mbinjool moo daan Ndiago Ngidine ci demi-finale bi Gaskel daan Batim Fall ci beneen demi-finale bi ate final ba nekk noonu di bëgg di ziar mbokk internet Général TV waa 100% Général TV fàttewuñ leen ndeysaan daan leen kontaan nañ ci abonnement yi da leen aimé di commenter di partager objectif 100 000 abonnés lañ jëm ate Gaskel jël na tànk ba bàyyi waat na ko dafa diis Gaskel Jammeh Mbinjool Joal ndeysaan di leen fàttali ne waa diwlin mobile ñooy sunu partenaire ñoom ñoo jàpp ci combat bi Gaskel Mbinjool Gaskel war na ko ndombo Gaskel Mbinjool Gaskel Jammeh Mbinjool Gaskel daan na Mbinjool waaw Mamadou Gaskel Jammeh daan na Mbinjool Joal ndeysaan Mamadou Gaskel Jammeh jël na lambu Thiomby 27 mai 2023